waaw ma def ma def yow nga mel ni ku jaaxle ni ma jaaxle ma sax tànn ma def chaise itu mel bu jaaxle ni xew man pourtant du dara de yow mbaa du ëmb Jamila bi moo tax nga def nii yow lii du dara yow xanaa bu dul daan sax nga xool ci kii mi Fatou mi nga xam ne ba mu fi jéem a bëri def na fa 3 ans biir bu tuuti sax amu ko fi yow nga nekk fi pendant 15 ans li waxu la def benn problème ëmb Jamilatu maame Jamilatu kay dama koy ñaanal ëmbam bii mu mucc ci ak jàmm ak salaam yàlla may ko ci oom yi sedd guy wax dëgg yàlla mu ger su baree man ëmb Jamilatu bi xoolal teg naa ko ci ginnaaw yàgg na mi ngi sama ginnaaw xalaatuma ko sax loolu koy def ma benn problème wax dëgg yàlla kon baax na man de dama la gis fan yii rek wax dëgg yàlla yaa ngi daan waxtaan ak lépp mais depuis ñu annoncé ëmb bi ba léegi da nga def sa pat non non du loolu de amul benn problème ah kon baax na comme du dara rek baax na waaye leen de xam naa ko gis nga situation kër gi moom je vais trouver une solution incha allah solution waaw solution wu la xam naa je vais trouver une solution dinaa ko arranger lépp incha allah dégg nga d'accord amul benn problème waaw maa man jakartaat ma yóbbantu woon ndax dama def sama yóbbantu war na dem de doo ko xool ma xam xaaral ma dem xool ba ah soxna Mare. na ngeen def. maa ngi ci jàmm baax. alhamdulilah kay nga fi ah man de xaw naa fi yàgg. waaw maa ngi woon ci biir. dëgg la toogal déet amub toogaay. waxtaan na ma ak alaaji li ñuy waxtaan ba noppi. man dinaa fi dikkaat nu waxtaan. dafa am ku may woo léegi daf maa soxla te yaakam. waaw waaw baax na baax na waaw kon nuyu ma waa kër ga di leen ko dégg. waaw kay jërëjëf jërëjëf waay jërëjëf. ok merci waaw soxna Mare. waaw ça va kon yaa ngi taxaw fii. waaw maa ngi taxaw wax yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm soxna Marème nag. soxla woon naa la. soxla waaw. ngir nu waxtaan. ndax soxna Marème. umpale woo ne kër gii yàgg naa fi lool. alaaji maag moom yàgg nañu. te ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen doon ñaani yéen ñi ñëw ci kër gi yëpp. bokk naa ci ba ci yow mii. keroog ban lay jëli maa nga fa cawoon. waaye nag soxna Marème. sàgganteef dëgg laa fi nemmeeku. sàggan waaw. ah ci lan noonu. da ngeen a sàggan de yow soxna Marème. ñaata am nga am ci kër gi. yàgg na. daanaka lu mat fukki at ak juróom-ñett. waaw. ki topp ci yow yàgg na fi. waaw def na fi ñetti at. boobu ak ndëgg ni ndax am ngeen takk ndeer. ah déedéet. Jamila mi kañ la fi ñëw. matul ñetti weer. gis nga ko mi ngi noonu jàpp na. mi ngi en état. wan na lor. ah. te kat am wéeruwaay dong nag. waaw. daa ñëw ba ci man. ni ma sëñ gi ngis ma ne ko mu ni ma sab xam-xam kenn dootu ko naataable ci réew mi dénk naa la sama bopp ma ñaanal ko def li ma xam mi ngi nii mi ngi en état. yow mi. maa ko ñaanal. yaa ko ñaanal ko. waaw. gis nga soxna Marème am lu baax te xamoo ko ñàkk koo am sax du koo gën man mii yàgg naa ci kër gi te man bu ma leen jëriñut ñan laay jëriñ ñi ci àll bi ku ci amul wéeru waaye ku ne da ngay neex a ba max li soxna Jamilatu mi def ku ko def ci yéen ma defal ko li mu am. dëgg la waaye man de benn affaire bëggoon naa la nga xam ko man yàllaay sama wéeruwaay yàllaay sama sëriñ gisa man mi samay mbir lépp ci loxo yàlla suñu borom bi laa ko def heure bu ma jullee tàll yàlla loxo suñu borom bi ma ñaan ko yàlla na may moom di gën ci man
loolu laa koy ñaan chaque jour kon xëy na lii nii moo gën ci man tey mënoon naa am doom mu demee neneen xam naa moo tax mu defal ma li gën ci man ndax loolu rek laa koy ñaan. ah kon baax na segam noonu nga ko gisee baax na waaye nag mag mel na mag noonu na ma ku ci fonkul xar fa xuufa ku ne xar fa dina ñëw xuuf la yóbbu nit nag da ngay am wéeruwaay te ku amul wéeruwaay di nga neex a ba max. yàlla baax na. waaw baax na. lu dul yàlla neen la yàlla baax na jërëjëf maa ngi dem. waaw koy jërëjëf. Jamila. Mami. yaa ngi toog. waaw maa ngi toog. naka sa yaram. ça va sant yàlla. naka depuis de grossesse bi. ñu ngi ci de ñu ngi góorgóorlu. noo def ak nausée yeeg xelite yeeg vomissement beeg yooyu. waaw loolu moo ma sonal. mais papi jëndaloon na ma màdd bu bari. Jamila. waaw man de dafa am proposition bu ma la bëggoon defal. te loolu proposition boo ma lay defal ci sa wérgu yaram moo tax parce que yow vu que ak li nga àndal dégg nga sa rab bi nu ma lay sonalee di ngay def ay crise dégg nga moo tax ma xalaat ne actuellement comme tu es à 1 mois de grossesse xam nga sa grossesse bi su eggee à terme di nga sonal xale bi dégg nga moo taxoon ma doon la proposer pour ñu dem hôpital pour nga def avortement. avortement mooy lan dindi ëmb. waaw yàq ko. waaw c'est juste pour sa wérgu yaram rek la loolu kese la maanaam li nekk ci yow daal loolu moo tax ma wax la loolu. maa ami nag yow yaa ma bett dëgg yaa ma bett maa ami man may xale sëy si ci biir kër gi sama jëkkër di ma gum jëm soxla ay doom yow bi nga nee benn ba tey neewoo ñaar ki la fekk ci kër gi ba tey amut keneen ki la fekkaat ba tey amut man yàlla may ma ëmb ma war koo mën a téye garder ko sagalee ko sama jëkkër bégloo ko ci nga ne man sama ëmb bi daal naa ko dindi. waaw te jarul mer parce que man yow rek la bu sa santé kese la. waaye maa am yow yaa toog ci salle bi di ma digal lu bon lii. ma ne pour man bon. xam nga nag lenn laa bëgg nga xam ko muy yow at sa moroom at ku mën a doon damaa bëgg gis nga li ci sama biir bii ngeen génne ci seen xel mënaloo leen ko dara day judd te incha allah bu juddoo day daagu ci kër gi te bu daagoo ci kër gi lépp lu mu war a am ci kër gi daf koy am maami man kenn ëmbalu ma man kenn trompé wu ma man kenn violé wu ma gis nga sama doom ji dama koo am ci farata yàlla ak Muhammad dañ maa takk sama jëkkër mu lew ma doon te jéeg bu ci nekk buy sëy ñaan nga yàlla am doom kon ëmb bii du gàcce ëmb bànneex la ma war koo mën a jur tamit ci bànneex sagalee ko sama jëkkër yow amoo lenn looy def lu du fekk ma ci biir saal bi ni ma naa yàq sama ëmb bi maa ami gis nga ma la rusut woon gis nga bu ma la rusut woon wala ma am lu may seet dinaa woo àdduna bi yëpp wax la li nga ma wax rus naa la nag te ku moo bett nga yow maa ngi bëgg a xam sa jikko de booy wax may woo dëkkandoo yi bul wax de bul wax maami boo waxaatee damay woo dëkkandoo yi de suturaalal sa bopp dama laa suturaalal sa bopp boo fi waxaat may woo dëkkandoo yi amare mu ndaw
ci loo nekk. si jàmm. nee na da ngay fo. yow mënoo woon a bàyyi ba ñu fompal. waaye yaa ngi ci jàmm. waaw ku la doon lett. boo firee ko nga ñëw ma lett la kii maa ko dàq lett. waaye yaa ngi góorgóorlu ci sa jàngin bu baax. waaye nag tey damaa bëggoon ñu waxtaan daam lu ma la bëgg a wax. xam naa sax yënga ko mais dama ne naa la ko wax rek ndax man yaay sama nen yaay sama taaw. ci yow damaa ëmb. temps yi moom dama laa bëgg a wuta raq. mu ñëwee nag bu ko siis. danga ko def nag comme sa bopp. danga xew yi nag. te xam naa dootoo doonati caat te waa kër gi ñépp moom la ñuy àndal. mais nag damaa bëgg nga di ko toppatoo. di ko sang di ko boot. ndax raq kat dafa neex nag. kontaan nga ci raq bi ma lay wutal. gis nga kontaan. sa affaire ëmb ay raq sama yoon nekku ci fa laa yam ak yow nag. waaw Marème Ndoye yow teel ngaa fiir de yow doom ji juddoogul sax ngay fiir looy fiir yow Marème mi nga xam naa dangaa kontaan nag yow raq dafa neex dama lay wutal raq ju rafet nag laa lay wutal kontaan nga waaye mu wutal la raq ju rafet nag yow yaay sama xarit. encore une fois sa ëmb ay raq sama yoon nekku ci fa laa yam ak yow nag te bu ma ko waxati c'est la première fois c'est la dernière fois nga ma koy wax sama jàng bi laa tal ay raq bu ma ko waxati sama yoon nekku ci ñàkk classe. waa maami li may dégg moom dëgg la. li ngay dégg ci lan. ah maami dégg naa yaay proposé Jami pour mu yàq ëmb bi pour mu def avortement loolu sa cër la. ah kon loolu yegsi na ba ci yow. bañ a yegg si fii Sénégal la. man day loolu waxee ma ko dara. waxee woo ko dara. waxee ma ko dara. c'est-à-dire. feebaram bii rek moom laa xalaat. maami yow lu ci sa yoon ci feebaram. crise yi muy am rek xalaat ne bu ak crise am yi xale bi naka lay demee à terme loolu kese la de. waaye yow ñu wéré di nekk ci mbedd yi nag te ñu ëmb am ñu leen di jàppale ba ñu am doom ci jàmm ak salaam moom crise yi muy def jàppale woo ko ci di ko jàppale pour mu yàq ëmb bi ah. man de tey laa jommi est-ce que xam nga ni bu Alaaji ñëwee dinaa ko wax bu Alaaji ñëwee dinaa ko wax ndax nag lii xaaroon naa ko ci keneen ku dul yow. keneen ci kër gi rek ku dul yow maa ami bett nga ma nag ba ci kanamu yàlla bett na ma ba ci kanamu yàlla kii ëmb doomam nga naan ay crise ay nàngam ay sàngam moo tax ma koy ma bëgg mu avorter pour lan loolu yow xam nga li ci yàq ëmb xam nga li ci diina wax ak conséquences yi ko ci nar a fekk loolu lépp est-ce que yaa ngi ko ci sóoraale may wax nga naan ay crise ak ay Sambata Njaay bett nga ma ba ci kanamu yàlla nag maa ami bett nga ma de maa ami waaye baax na. Marème ma lay ñaan leen rek nga yokk muñ doolee muñ ndax nag sëy nga fii 18 ans amoo doom mais loolu nag dogalu yàlla la yàlla mooy dogal yow nag sax nag macha allah ku gëm yàlla nga mais da nga doolee muñ rek da nga doolee muñ te xam ne lu am lu nekk yàlla fekk na yàlla mooy dogal
man de tuuti li ma leen waxoon démb rek mooy sama waxe tey gis nga ëmb Jamila bi aw ma ci benn problème yëguma ni sax ëmb na wala ëmb xanaa di ko ñaanal rek yàlla muccal ko ci jàmm comme ni ma ko waxee woon dëgg la jàmm rek laa koy ñaanal yàlla na ci génn ak jàmm ak salaam yàlla may ko jàmm aw ma ci man bu tey jii bu maa ami tey mu ne ma ëmb bi keneen wax loolu sax déjà daf may déranger man non maami nag moom bett na ma ba fa bett yam bett na ma ba ci kanamu yàlla ah ndax maa ami day wax Jami pour mu yàq ëmb bi yàq loolu baax na naan day crise ak day nangam tuuti loolu maa ami wax ah maami ko wax bett na ma nag defoon naa ni keneen dina ko wax ci kër gi ku dul maa ami bett na ma nag ba ci kanamu yàlla nee naa ko bu Alaaji ñëwee dinaa ko wax tuuti maa ami sañ naa yàq loo Jamila ëmbam waxuma loolu waaye nit ku baax dina yàquloo doomu jàmbur ëmbam ah loolu maa am na ñoo xamante ni ñi ngi wéré di nekk ci mbedd mi te nit ñi dañ leen di suivre ba ñu am doom maa mi bëgg a yàq kii ëmbam bi pour lan loolu baax na bett na ma ba ci kanamu yàlla nag bett na ma mais yàlla baax na kontaan naa ci yow nag waaw doolee la muñ rek doolee la muñ inchallah yàlla baax na waa kay jërëjëf merci beaucoup kontaan na ça va Jami yaa ngi ci jàmm. ça va. alhamdulilah damaa dégg fan yëpp yaa ngi may wër ci dëkk bi di ma seet lan la lu xew ba jàmm la. ba jàmm la nag dama la soxla woon sama xarit bi danga fiy géej. sa xarit laa waaw waxal li nga may doy. waaye ni fi géejee nag. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. au fait Penda dafa am benn nouvelle bu ma la bëgg a wax. nouvelle lan la. dama ëmb. dangaa ëmb nii. ça c'est une bonne nouvelle mais yow xanaa ëmb bi feeñagul. non non ëmb bu ndaw la matagul sax 2 mois. léegi nag loolu moo taxoon ma ne naa la woo fii comme ça ñu waxtaan ci affaire ngénte li. ngénte lan doom ji juddoogul. waaw man sama lépp dama koy préparé léegi dama bëggoon parce que danga bëgg lu baax danga jongo ma dangaa mën a sañse te man dama bëgg sama ngénte lépp ñu teg ko ci yoon léegi ma bëggoon ñu waxtaan ci wàllu togg bi nga organiser ma samay gan lekk ak ci wàllu orchestre bi ak ci wàllu bâche bi parce que dama soxla ñaari bâche pour benn bâche pour dëkkandoo yi samay mbokku jëkkër beneen bâche pour samay nitu bopp xam nga war léegi nag mu bëggoon a xam kees fii ban musicien yi moo fi teg tànk. waaw artistes yi bari nañ fi. ñu mën a way. waaw waaye léegi mu bëggoon nga xool ma benn artiste bu mën a way comme ça mu indi orchestre bi indi clavier batterie ak guitare ak lépp ak xalam. xam nga man dama bëgg lu neex. waaw nga indi ko léegi ci wàllu solo bi dama war a solo 15 solo. 15 solo. waaw léegi nag ma bëggoon comme ça nga mën a ànd ak man tel ma valise bi tel ma samay or tel ma sama yére bu ma summi nga lem ko génneel ma beneen. boo simmee ma lay lemal daal. waaw dugalal ma xoolal organiser ma xel bi ba mu baax. léegi nag loolu laa bëggoon ñu organiser xew bi nga jàppale ma organiser ma sama xew ba mu baax ba mu nice bëgguma ci benn ci ay cambar bëgguma tamit lu ëpp na lépp calme te simple léegi nag moo taxoon ma ne naa la woo comme ça nga defal ma bilan. bilan nga bëgg. waaw pour ngénte loo amagul doom. dinaa la defaral bilan. waaw. bilan daal nga bëgg. baax na maa ngi dem dinaa la defal bilan. non dama bëgg mu gaaw parce que man sama lépp dama bëgg demee kut nga defal ma bilan wax ma lépp indil ma xam parce que boo déggee mën naa la dama soxla ñaari bâche
beneen baas bi féete nii samay nitu bopp lañ ñooñu kenn du leen gis d'ailleurs dinaa leen wutal ay tëggkat yoo xamante ni tamit kenn du leen tëgg bët ñooñu ñoo leen di tëggal. baax na maa ngi dem. ok Penda merci dinaa la defal li nga bëgg. d'accord ok merci.